mooy le Témoin quotidien di ñu xamal ne Sénégal fi mu toll nii ci àdduna wërngal këpp moo ñëw ci kanamu dëkk bi nga xam ne moo gën a néew ci ñi nga xam ne ñoo amee doomu jàngoro bile. suñu naataangoo yi jox kàddu docteur Ismaïla Ndour mu waxtaane wàllu téeméeri kaay ñi ruumandaat mbir yi tagatembe na bu ñu sukkandikoo ci médecin généraliste boobule. Covid-19 virus bi chloroquine moo ko mënal dara bu ñu sukkandikoo ci 24 heures bind ko ci xëtam bu njëkk. professeur Moussa Seydi bu service maladie infectieuse bu Fann di xamal ne dañu gis ne jotoon na ñu door traitement bi jëmale ci wàllu chloroquine bi di ko jox ñu am doomu jàngoro bi te résultat yi nga xam ne door nañ ko cee am moo tax ñuy wéyandil bi le traitement Soleil di ko firndeel ci CHU bu Fann hydroxychloroquine ñu ngi koy door di jëfandikoo ci biir Sud Quotidien nag professeur Moussa Seydi boobu la ñu des ak moom nee na askan wi xam ne daal mbir yi mën na dem ba jéggi dayoo. ñu wax ba tey ci law bi nga xam ne moom la Covid-19 di law ci Sénégal rawatina région bu Dakar bi nga xam ne jàngoro boobule fi la gën a samp ki bind loolu le mooy Libération ñeent fukki cas ak juróom-ñeent yi nga xam ne moom lañ nemmeeku ci région de Dakar démb Dakar raw na bu baax a baax région bu Diourbel. ñu wax ci leneen jëmale ba tey ci wàllu coronavirus bi ak mesures yi nga xam ne moom lañ jël ci dem beeg dikk bi Vox Populi ni mébét gi mooy téye askan wi ci seeni kër. Dakar Times di ñu wax jeexital yi nga xam ne moom la coronavirus am te gënul benn yoon ci suñu koom ak jafe-jafe yu tar yi nga xam ne moom la PME ak PMI nekkee jamono ji juróom-ñeent fukki cas yoo xam ne du askan wi ñoo ko wàllante seen biir ci ñetti ay semaine moo tax it waa critique ne mbaa daal fi mu toll nii askan wi naruñ leen tere benn yoon ñu génn ci mbedd yi maanaam mu ne leen daal ñu des seen biir kër yi bañ caa génn li tax na critique wax loolu le mooy dafa jàngat bu baax a baax kàddu yi nga xam ne moom la spécialiste yi yëkkati jëm ci tolluwaayu xeex bi rawatina nag ñuy waaj a jege téeméeri kaa yi laas moom waxtaan nañu jafe-jafe yi nga xam ne moom la citoyen yi am ginnaaw couvre-feu bi ñu doon amal police képp koo xam ne jalgati na dal na ci kawam ñi nga xam ne ñooy aar ak yelleef doomu aadama yi ñaawlu ko bu baax a baax ñeneen ci askan wi ñoom ànd ak bu baax a baax police ci li mu def ci biir tribune mi ngi xam le ne naam sax seetlu nañ ne am nay intervention yoo xam ne yu jéggi doye yuñ nemmeeku ci guddi ñaar fukki fan ak ñeent jàpp ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mars bi ñu ne jot nañ ci dal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ko def wante nag police ñaawlu na dëgër bopp bi nga xam ne moom la yenn ci askan wi nekkee. stade bi ñu waxtaanee wàllu Sadio Koulibaly Niang ak Sarr nee na gaynde yi nga xam ne fi mu toll nii ñu bëri daal ñu ngi leen di bàyyi xel. stade waxtaanee ñu it wàllu Covid-19 bi ak juróom-benn téeméeri million bu toftalu juróom fukk ak juróom-benn ci kopparu CFA yi nga xam ne moom la machine yëkkati ngir ñu jënd ci ay matériel jàppale leen it ci gëstu yi ñuy amal ci boobu la jàngoro. ñu jeexale kook waa sunu lomb samp ab laaj ni ndax Eumeu Sène bi daal dana mën a sampwaat bu baax Modou Lo jël place am ci bopp arène bi te bu ñu moyul ci saison blanche la Eumeu Sène jëm sunu lomb jox si kàddu Khadim Gadiaga nee na Eumeu Sène dese na lu bëri ci biir lamb ji Sawru Fall ci beneen wàll ba ne mënul ne Eumeu Sène moom gisul benn yoon mu deltu ci place am bi mu amoon ci arène bi lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool ñu yendoog jàmm. CSIP